كنت أنت إمامه وصلي صلاة الفجر في أول العصر فهذه صلاة العارفين بربهم فإن كنت منهم فانضح البر بالبر من توضأ بماء الغيب نغا جاب ndoxum kumpa na nga ci jàppe booy julli na nga jàppe ndoxum kumpa bu fekkee ne borom secret ba nga am nga secret bi tax may wax bu fekkee ne amul secret boobu na nga tiim ci suuf bu fekkee ne am nga secret boobu ba nga jàppe ndoxum xëy bu moom ndoxum kumpa moomu na nga jiital ilimaan bi nga xam ne yaa ko jiite woon yaa doon ilimaan te nga julli fajar ci ñoom doonu takkusaan lii mooy jullit ñi xam yàlla bu fekkee ne bokk na ci ñoom fabal géej gi wis ko ci jéeri ji wise ko jéeri ji loolu mooy lan wax ju tëx ju lëndëm la wax waaye nag te ñu ko xam wax ju leer la tawadda bi maa il ghaybi ndoxum kumpa mooy ndox moo xam ne li ñu tuddee al faydu rahmaani ndox muy bëgg ca leeri suñu borom ya mu di ko séddale ci ay waxtu ci jamono ji ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne taatan leen suñu borom dana sotti ay leeram yéen mu ngeen ci yow ndox moom nga jàpp ci njàpp mi lu mu tekki xanaa nga fóot say ayib yépp ba lépp luy tee àgg ci yàlla lépp luy tee xam yàlla ci jikko yu bon fen kañaan rambaaj lor nit mbañeel bëgg adduna bëgg lekk bëgg nelaw lépp ngistal lépp na nga jàpp ndox moom maanaam na nga ko raxase sa xol ba yooyu yëpp set mooy tawadda bi maa il ghaybi ndoxum kump moomu jàppe ko in kunta za sirri bu fekkente ne borom secret nga maanaam am nga isti'daad suñu borom bind na la bind boo xam ne da nga mën a àgg ca àgguwaay ba ndax bu fas yëpp mën a daw am na fas ñu bind ngir mu war mën a daw waaye dana aajoo ñu tàggat ko ngir mu gën a mën a daw wa illaa bu fekkee nag yow mënuloo jàppe ndoxum xëyb moomu na nga tiim ci suuf si ak ci montagne yi tiim bi lu mu ci jublu mooy kon na nga yem ci sharia rek na nga julli ni nga ko sante na nga ko mëne woor ni nga ko mëne def lii nga xam ne moom l'islam santaane ci zahir lépp nga di ko def te bañ a tooñ bu fekkee ne àgguloo ca jàppe ndoxum kumpa moomu na nga def noonu wa qaddim imaaman kunta anta imaamahu na nga jiital imaam ji xam ne yow yaa doon imaamam loolu mooy lan nañ ko laaj sëñ Tuubaa mu ne hawaa man tahaa lil haqqi wal haqqu diinuna imaam ji nga xam ne yaa doon imaamam mu di la bëgg moo doon sa bànneex sa bakkan nafsu léegi da ngay dem ba nga xam ne sa bànneex mooy li yàlla bëgg nga xam ne kon mën ngaa jiital sa bànneex ndax la la neex lay sa bànneex lay sa bakkan mooy yàlla rek nii sëñ bi waxee hawaa man tahaa lil haqqi wal haqqu diinuna sunu bëgg-bëgg sunu bànneex noonu jëmale ci yàlla te noonu jëmale ci dëgg te dëgg gi mooy sunu diine mooy yàlla nga xam ne kon nit ki day dem ba léppam yaru léppam mat nga xam ne amatul bànneex xam ne mooy li yàlla bëgg li ko neex bu ko defee bu boobaa bu jiitalee bànneex xam di dox ma nga jaar ca yoon mu nga jëm ci yàlla mooy wa qaddim imaaman kunta anta imaamahu mu ne dellu ne wa salli salaat al fajri fi awwalil asr julli fajar na nga ko julli ci njëlbéenu takkusaan loolu mooy lan julli fajar mooy gan waxuñu suñu fajar gi jant bi fenk maanaam roo yi bi ñu leen bindee ba ñu naan tëll mel ne fekk mel ne fajar nga xam ne dañoo set wecc amuñu bàkkaar xamuñu adduna xamuñu bànneex xamuñu mer xamuñu dëng xamuñu bañeel xamuñu dara fajar googee na nga fa julli na nga ko julli fi awwalil asr mooy dana tekki takkusaan waaye dana tekki itam jamono maanaam ci njëlbéenu jamono sa dund bi nga juddoo rek tàmbali julli gu leer xol bu leer na ba roo yi di fenk set wecc jóge fa suñu borom tabaraka wa taala mooy tawadda bi maa'il ghaybi in kunta za sirri wa illaa tayammam bi sa'iidi wa bi sahri wa qaddim imaaman kunta anta imaamahu wa salli salaat al-fajri fi awwali al-'asr mu ne fa haadihi salaatu al-'aarifiina bi rabbihim lii kat mooy julli aarifoona billaahi mu ne fa in kunta minhum su fekkee ne bokk nga ci ñoom fandaxil barra bil bahri tànqal géej gi gis ko jéeri gi mooy lan géej gi mooy xam-xamu baatin xam-xamu biir boobu jéeri ji mooy sharia
kon sharia nañ ko jëf ànd ak xam-xamu baatin bu ko defee ni ngay jëfi topp sharia du nuroo jëfi mais ñi nga xam ne xamuñu xaqiqa boobu mu dellu si fekk si ki ma doon wax naan ñaari rakkaam mën na ëpp doole jaam yëpp dafa tax càmm nga xam ne istidaad bi ci la nit ñi rawante ñii dañ leen a bind ñu war a mën lu rek te du tàggat bu yàgg ñii tuuti rek la ñuy tàggatoo daal di ubbi ko lu mel ne kii nga xam ne dañ ko yére fukki kiiraay kii yére ko juróomi kiiraay kii ñett kii ñaar kii benn loolu ñu rawante waaye kenn ku ci nekk ba ngay juddu set nga wecc li sallallahu alayhi wa sallam ne kullu mawludin yuladu ala fitra wa innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi képp ku ñu jur ku juddoo juddu nga ci fitra maanaam ci bind bu sell boo xam ne nangu nga ngëm sa xol nangu na gëm mën na gëm yàlla mën na baax wax loolu ban ay la kon kat xanaa mën na noo lu gàtt waaw gàtt ci laaj ci kii maanaam jëfi bu amee ay laaj nag dem léegi bu dee laaj yi am te dina am te 3 heures ngi jot nan dem ci laaj yi nan dem ci laaj yi waaw li ma waxoon ne li nga xam ne dañoo ay darajaat lañu ci ñu muuree ci kiiraay ci muy am nañu muuree junni kiiraay ci loolu ma misaal benn misaal rek gàttal ko yonent Yàlla Isa ak benn yahud yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam dafa doon dem tukki benn yahud itam jëm fa mu jëm yonent Yàlla Isa ne ko gannaaw danoo ànd nañ boole suñu lépp nañ boole suñu yóbbal yow bi nga amee ñaari mburu yonent Yàlla Isa amee benn mburu ñu ne nag boole ñu boole ba ñu boolee ñu def ba mu yàgg yahud bi gis ne Isa kat benn mburu rek la am te moom ñaar la am ñu dox ba sonn àgg ci benn kër garab ñu ne nañ wàcc ci garab gi fanaan ci naka wàcc ci garab gi Seydina Isa daal di kàbbar di julli yahud bi daal di lekk benn mburu bi waaye maa ngi amee ñaari mburu maa ngi benn mburu mu bëgg a boole daal di lekk benn mburu bi mu lekk mburu bi yonent Yàlla Isa daal di julli ba pare ñu ko aywa nan reer ana mburu bi daal di génne mburu benn mburu ñaata mburu la amoon ñu ne ko benn dong nga amoon de waaye baax ku ci nekk lekk benn mu ne ko fi mu ne benn dong nga amoon mu ne ko bii naa ne benn laa amoon ñu dox di dem ba yàgg ñu romb benn gumba yonent Yàlla Isa daal di raay gumba bi mu daal di xitee daal di gis yow dina ko leer yow day doon defaay mu ne ko suñu borom ma ko def dama ñaan suñu borom rek mu ne ko mu ne yow de xarit suñu borom ko mu ne ko waaw mu ne ko waaw nag léegi yow yahud bi ci daraja yi kooku nga xam ne moo gisloo gumba gi maa ngi lay laaj ndax ñaata mburu nga am mu ne ko wallaay benn laa am mu daal di dem ñu daal di dem fekk benn waay boo xam ne dafa la fa mënul jóg yow daal di Isa ne la fa waaw bu ma ñaanee suñu borom mu wéral la ndax kon dañ ko sant mu ne ko waaw mu ne ko suñu borom wéral ñu kii suñu borom wéral ko waa ji daal di jóg taxaw yow bi ne ko yow daal yow de xanaa mën nga mu nekk mu ne ko suñu borom rek waaye nag ci daraja yi ki nga xam ne moo gis loo gumba bi taxaw loo mokk at bi ci ormay loolu maa ngi lay laaj ñaata mburu ba am mu ne ko wallaay benn daa amoon yan saa